الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما مبوكي السلام عليكم ورحمة الله ني نلان دي نوي بو باخ دي لين زيار سي كور جي نيك دي نان يالا مو نانغول ني نانغول لين ñi am mbelte bu baax bokk ak jotaay bi suñuy ay mag suñuy xarit suñuy wolleere yi nga xam ne ñoo nag ñoom ñoo bokk liggéey bi yàlla boole ñu depuis lu yàgg ma ci tudd ku mel ne Mouhamed Samb mi nga xam ne suñu grand frère la depuis bu muy nekk lycée di jàng lañ xamante woon boobu bijaawagul comme léegi nu mu weexee bijaaw ni moo tax bu ma gisee doomam bi muy jàng fii ba ne ah ñun ñëpp léegi màgget nañ dañuy bañ loo rek mais léegi bon booy màggat loo nañ ñu quoi ak saway ji di boy la fi moo mag fuuf bu leen ko seen ak tuutiwaayam bi ni yàlla boole ñu depuis yàgg na macha allah ñoo bokkoon nekk di jàng foo ñu mosaan seen ñooy ànd di tërëre rek fële Medine macha allah waa non togg yi maa daan togg moom daawul togg maa daanim togg moom du togg waaw ma non du raxas du def dara moom affaire sëriñ la doon def foofu quoi may togg ñëw jox ko moom day dem am na benn waay bu daan jaay foofu sandwich fa la daan dem di jënd sandwich am lekk su ma demee ba yërëm ko ñëw togg ne ko kaay ñu lekk mu ñëw togg ñu lekk yàlla na yàlla nangu te barkel ñoom Cheikh Ousmane ak ñoom Aboubacar ñi ak machaayix yi fi toog yëpp ñu ngi leen di ziar ñi nga xam ñoo ko organisé ñu nag ñoom benn lañ ndax sama formation lu ci bëri Colobane fii lañ ko passé ndax dañ doon jóge Bentali di ñëw fii boobu di ressourcé wu nekk ay ndaw comme na ko oustaz Sidi waxee soxla woon am repère affaire bi jax loolu lëndëm ci ñun nga soxla loo déglu wala loo ubbi sa bopp ci yu bari doo ko am daf la doon jaral nga jóge Bentali dox topp naaj bu tàng bi 50 francs yoo jëlee super sax doo ko am gars yi dañ doon àndandoo boo ñu seen ñuy dox da nga naan ñii xanaa Palestine lañ jëm dañuy jihaade ji waaxu bu ñu ñëwee fii julli ajuma déglu xutba yi boo ñibbi da ngay kontaan xiyaamu lay li ñu ñëw bu ñu ñëwee julli déglu bayaan yi bu xiyaam bi jeexee ñu àndaat topp tele bi dox ñibbi loolu yëpp da nga ko doon def parce que dafa am loo maroon intérieurement loo xam da nga ko soxla am foo ko yaakaar dem fa di ko jëli mooy énergie bi muy wax nga xam ne jeune bi da koy dégagé mais mu soxla lu ko orienté soxla lu ko orienté énergie boobu noonu force la mais mën na nekkaat faiblesse force la kattan la gu yàlla jox ndaw li muy dégagé loolu yëpp mais bu ci orientation bi ci war amul ñu teg ko ci yoon bi ñu am bi mu war amul faiblesse lay mujj nekkaat ndax keneen moom mooy ñëw parce que manque d' expérience wax ndaw li ndax expérience laaj na tuuti vécu li Muawiya doon wax ne la xakima illa du xibra mooy say vécu li ngay dund ci tajaari bi ngay def moo lay dem ba forger la ba nga am benn maturité bi nga ñor loolu nag léeg-léeg day manqué ndaw li nga xam ne kon force yaram bi kattan gi mooy jëpp mooy ëpp doole force xel mi bu ñu waxee xel mi ñaari force la benn bi mooy faculté bi mu am ci mën a jàpp muy mémorisation bi la chaque année bu nekkee ndaw ci lay ëpp doole loolu tuddee marxalatu shahna ndax li ñuy wax ni chabab marxala la rek étape la étape intermédiaire la ci dundu nit ki li ñu tuddee étape de la croissance mooy nit ku nekk da ciy jaar jàll mu nekk ne naam nit ki ci jamono jooju lu muy mën a takk bu demee ba jëm at ba xëy na jël ay at tuuti dootu ko mën waaye ci wàllu expérience ak ñor ak vécu bu demee ba jëm mag lam fay am ci expérience du bokk ak bi muy nekk ndaw moo tax foofu lay amee ñor loolu moo tax bi mu waxee léegi ne suñu borom ci 40 ans lay yónni yonentam yi loolu lañ ci jublu subhanahu wa taala mooy rek mission bi du kattanu yaram bi ak cawarte gi waaye tamit mission bi dal la mission bi expérience la loolu moo tax kon bu ñu waxee ne ci 40 ans la ko yàlla di yabal mu waxoon ne 40 ans yooyu mooy bulughul ashudd ne xata ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana mu dem ba toll ci diggal diggu kattanam diggu dooleem muy ijtimaaul quwa yàlla tënk ko ci 40 ans 40 ans yooyu da ngay gis ne ci la kattanu yaram bi di dem ba àgg ci sommeem ci njomboxtalam daje ak timit xel mi di ñor loolu bu ko defee ci la nit ki di mën a am benn équilibre bi ci dundam ci lay am benn équilibre ci diggante ñaari force yooyu nga xamante ne ñoom ñoo ko séq bu dee dañuy waxtaan ci naka lañ mën a def ba jariñoo kattan googu nekk ci ndaw ñi
ñu fructifier ko fexé ba jariño ko li ci ñëk moy xam jariñu étape bobu ci dundu doomu adama ci bopam muy dello wat deug deug carton gogou wala bok étape bobu nit di tollu di ci jaar muy ak ndaw ñu joxat ko place am ci suñu société joxat len importance xamne duñu ben fardo muy ben yane bu 10 bo xamni dañu lakal société bi mais mën nañ wax ne capital la bo xamni mën nañu développer lo ñun surtout mi ngi doon wax legui ne ñun dekk yu melni pays tiers monde yi suñu ndaw dañu bari lool deug la ndax ñun suñu walu njur yaquñu ko ba legui ñi ngi jur li nga xamantene bi mom moy walu njur ci suñu dekk yi la gëna baxé ke yenen dekk yi nga xamantene jël nañ vie occidentale bu matérialiste bi ba nga xamantene seeni jigen juratu ñi wara juré dañuy obligé wat di nax suñu ndaw di leen yobbu ci seen réew pour ñu ligéyel leen ndax dañuy am problème vieillissement de la population moy seeni population dañu dem jëm ci mak ñi nek ay mak ñi leen wara relever wutu leen ci ay ndaw bari wuñu lolu feñ na ci Europe rawatena lu melni ay Japon mana dëkk yi nga xamanteni da nga leen di sétlu ci ben xétu développement bi da ngay gis ne lolu dañuy dundu la lu melni Allemagne par exemple légi kon ñun bu fekkenteni kon dañu am ay ndaw bokku na ci li ñëk ndax mbir bala ngay juk diko safara fokk nga conscient ci d'abord moy ñu xamne ndaw ñi yor alal la jo xamanteni ju ama am solo la mu nekk lo xamne kon luñu yittel la ñu jariñoko bala dara di am ndax nit ki bu yoré ben jama te xamul lim yor jama la duko jariño da koy jël diko fowé diko sanni ba keneen jël ko ci mom jariñoko lol mom moy problème bi fofu la mbir mi ñeuk nek moy xamne ndaw ñi alal ju ama am doole la ressource bo xamanteni du jeex inépuisable la lol mom moy li ci ñeuk leneen la ci dess moy buñu joggé ci lol nak ñu soga juk tek ay yoon yo xamne dina tax ñu mëna jariño suñu ndaw ci lepp lu ñuy def mo xam ci walu jang bi la walu ni ñi diriger réew mi la ni ñi gouverner la lepp lu ñuy def ñu ci soralé politique bo xamni dinañ mëna may ñu jariño suñu ndaw moy ñu juk jema jël ay yoon yo xam dañ ci jaar pour def lool loolu dañ koy wax jundju ko ci lu melni ñi jité réew mi mais du ñom rek ba ci association islamique yi GIE yi lepp entreprise yi partout mu nekk ne lenn luñ ci def ñu ci bayyi xel ne am nañ ben couche bo xamni ci population bi bu am solo ñu tuddé ay ndaw war nañ jema xol naka lañuy def ba mëna jariñ ci ñom lolu aussi ñukoy soralé di ci bayyi xel benen ba ci dess moy lo xamanteni lu jitu ndaw li di ñew la moy yitté wo wat kër gis nga bo bëggé jariño ndaw fo nga yitté wo kër gi mi génné ndax kër gi la koy impacté bu baaxa baax bari na lég ben dégradation boy gis ci ndaw ñi ci walu seeni doxalin seen nekkin ñak sax am stabilité ci mëna jariño mom katanam lég manque de stabilité ci kër gëm juggé la demb dañ doon dam na gis ben article bu ben journal genné moy Paris Match ñuy wax ci Marilyn Monroe doon symboliser liberté féminine aux États-Unis moy émancipation wu jigen ñi ci États-Unis dans les années 60 nek jigen bu momone bopam amone tar di def lu ko neex nekone blonde ñuko doon jobé mais ndaw danaka dof la won dof dañ ko doon exploiter diko manipuler bo jangé liñ tuddé MK Ultra ben programme la bo xamanteni CIA ñom ñoko defone pour luñ tuddé mind control moy naka lañuy def bay contrôler xelu doomu adama diko manipuler diko def lo liñ ko bëgga def lo mom bokku na ci ñi nga xamni ay victime lañu won ci lolu ci MK Ultra bobu non koku biñ xam kan moy bayam ak légui yagul ay fan la am ndaw si bokku na ci luko gënon jural faiblesse bobu mi nga xamni mom lañ ko doon exploiter margalé tar bu mu amone ba diko def lolou len neex moy ne xamul won sax kuy bayam dafa juddou ci nday jo xamni da don taxawalu rek gor bu nek mu nek ak mom bimu juddo bokon na ci luko gënon affecté kan moy papam bu ko jur yar wuñ ci ay kër yo xamni dañuy gis nday gis bay ku nek japp ci ñuy yar nit ki di mag magale wuñ ak lolou dafa am déséquilibre bu am ci sen dundu gis nga problème kër gogou nga xamni mom mo nek occident ci ne tabaxatun seni kër ci bazu sey ci bazu dencianté bazu responsabilité parentale autorité parentale yoré ay xalé tété len pour accompagner len ci dundu biñu jëm nga xamné jungle lañ jëm lolu nonu fofu la séni problème nek motax bo gisé séni jeune nek en perdition amatuñu ay repère xamuñu fuñu jëm parce que kër yiñu génné
amuñu luñ fa mëna yokko ci mbedd mi lañuy dem leneen lañuy sét lo xamanteni mom lañuy jël jëm ko copier ñun itam bu fekkanteni suñu réew yi ñi ngi waxtaan ci yeen yoon lañ wara jaar pour jarño suñu ndaw bokku na ci moy nañu sam kër nañu fexé ba kër bu ko kenn yaq bu mu rëngi rëngi ni ñu jëlé jigen ñi xaptal leen ci kaw goor ñi def ben genre rivalité seen digënté ak goor ñi wali sax animosité seen digënté ak goor ñi mu melni goor ñi seen yi non lañu naxé jigen ñi wan leen da ngeen wara fipp waro leen nangu nangam association féminine seen discours ça su nek loolu la dafa melni goor seen non la loolu lañuy def ci xolu jigen ñi bu ko défé légui jur ben genre mbagnel ak nonel ci digënté goor ñi ak jigen ñi bagnal jigen kiliftefu jeuker juko yor diko taxaw diko topoto diko protéger ba paré nangul ko kiliftefu ko xamantene da koy exploiter lolou mom moy nax bi ci nek moy boko ko bagnalé ci kër gi ci kilifa gi nga xamné mom da ko bëgg yor sutural ko yor ko mom njabotam yërem ko nga rebelé loko ci autorité bobu ding ko nangulo autorité wu kenen ko xamné mom jumtu way ak faw kay la koy jappé lolou mom moy piège bi ci nek lé kon bu féké dañuy waxtaan ci ndaw ñi seen jarriño buñu wara jarriño seen force bokkat na ci moy jema fexé kër yi ñi nek kër yoy nek lo xamni daf leen di ar protéger leen def ci ñom ay valeur accompagner leen ci seen dul sino bu fekkante ni lolu amul xalé yi genn ci kër yi ci mbedd mi leen jëm amuñu ben repère amuñu luñuy sét buñ duggé seen kër amuñu kuñuy rendre compte lu leen neex lañuy def fi bu ñëkkon yagul dara da nga ragala def lu bari ndax bo démé sa kër xam nga ni amna règlement de compte bu fay am wala bu la nit gisé dem bolé jëla moy yow tay yaqku nga defa da nga nan def yeen toj toj da nga ñëw bobu bokkoñ ma nga tok fa do na nga dem do na nga ag kër ga ko la forom nan la say loy def fi nga tok rek parce que xam nga ni bo agé ñu tangal sa yaram mais légui boy yi faalé ñu dara parce que da ngay dugg seen wa kër nit jënté wuñ sax ci lo nekk ak lo nekkul won bo defé ay toj toj sax nit ñëw di la bolé ñom ñolay défendre ben boy mësna ma saga def ma bu ma metti bo yag na bentali ma daxé ko ba seen kër bayiko mom rombo ko fa nan ki duma fi nek diko dor dama dem bolé ko way ndakata suma yigon tap ko té départ ndax mag ñama fa fekk xalé bi mo len tané xalé bi ma saga mo tané mag ñima fekk ci bir kër gi bima génné sama xol bi dafa jeex motax légui kër yi li fi nek ken xamul lan la ci lool timit walu éducation waxuma enseignement parce que légui ñun erreur biñu defat moy suñuy ndaw li tax mënuñ len jëriño moy tagatuñ len dañ leen di xamal nit ak tagat nit bokul wala xamal nit ko xam nang koy xamal defo ci mom lenn lu koy tagat lutax li ngoy xamal bu mën ko jariño ci luy jariñ mom bopom lu muy jariño jariñ askanam mais lolou problème la té lolou légui lañuy dund ci suñu école bi nga xamantene dañu dindi ci mom mission wu yar buñ ci defone mission wu yar inspecteur gi ni dama dégg dinañ préparer ñi fay nek di jangale ñu nek ay yar kat jox len mission bo xamné pour yar la di len évaluer ci lolu comme niñ len di évaluer sen résultat yi ni def ci composition yak yoyu mais jël programme jox ko nit dajalé ay xalé yo xamné milieu bi nga len dajalé ba paré dindi fa yar da fay nekkat milieu bu propice pour lan pour ñom sen bop ñu influencer ndax xalé jamono bobu ñu nek dañuy melni éma bo xamné dañuy capter xalé dafa gaaw mëna topando gaaw mëna jéxitalu nga jël ay xalé yo xamné fañ juggé bokul nañ len yaré bokul lu nek mi ngi ci bir nga dajalé len ñu nek ci ben daara jo xamni ne nga dang leen di jangale ñu nek fa te yar bi ci wara am amu ci legi lolou lan lay jox muy yak ci ko xalé yi xalé di yak bu jegg dayo ci milieu yoy nga xamni fa lañ leen di préparer pour ñu delsi war jarign sen société legi buñ démé ba préparer ci sen formation yu doon def am nañ ay diplôme né nañ xam xam bi mi ngi fi mais xam xam bu fi nekké te li fi wara nek ci préparer nit ki ci ay jikom ci ay man manam ci responsabilité sens de responsabilité nekul ci mom lolou problème la xam nga lim doon wax legui ci sahaba yi yaronte bi alayhi salam biñu nekké ci wetam nim leen doon responsabiliser bi muy yonne joge mak bi avant muy joge makka di dem madina wa madina ñu waxtaan ak mom ci ñaari bay'a yi defante ak mom aqaba bi muy yabal kan la yabal mus'ab ibn umayr ben xalé bu ndaw la yabal mus'ab ne ko demal madina nga jangalal mel l'islam koku dem fa tok fa 1 an mu responsabiliser ko mais xalé bobu dañ ko préparer koku dañ ko former yamul ci former ko mais mu responsabiliser ko parce que responsabiliser xalé dafa bok ci ben part la ci formation bi muy jox len ay responsabilité ba paré accompagner len jappalé len ci lolu lolu lañ tuddé gëm sa bop ñom mais lolu pour mu mëna am fokk ñu nangul len di len responsabiliser suñu ndaw té lolu pour ñu mën ko def fokk ñu préparer len tagat len jeune yo xamanteni bi saway yow amuñu ben sens de responsabilité
jang nañ def na tel xeyna formation ki génné na ci tel école ki def na li mi ngi diplôme mais bo wax ak mom touti wala nga dug ak mom touti ci affaireu aduna xamné ki amul ben sens de responsabilité préparé wuñ ko ben yon ci li école bi lan la koy jariñ côté théorique biñ jël eppal ko doole ci suñu école lañ wara bayyi théorique bi jël rek ay programme yo xamanteni enseignement général japp xalé di len charger ak ay leçons ñi keuru rek di keuru di dem lolu amul ben jariñ parce que du lolu mo len di servir buñ paré nak légui wara nek en contact ak société bi commencer di liggéey ñi ngi jambat fan yi ci suñu structure de santé yi ay comportement yu bax wala ak ay nangam mais lolu waru ñu bet parce que nit ki ni nga liggéey rek nonu ngay jariño mënulo di guerté ba paré né dugup nga bëgg dékk lolu mënul nek bu fekkante dañ bëgg bu ñëwé ci suñu structure de santé fekk fa ay nit yu responsable ñu toga yow traité le traitement bu baax dañ leen di yar ci école yeen leen di tagaté xamal leen sens de responsabilité xamal leen ci secteur bu sensible ngeen di liggéey ci santé ngeen di liggéey ay nit yu nekk ci ay situation yu metti ngeen di jankonté fokk ngeen yërem leen fokk ngeen def li yar leen ci lolu sax di leen ci défal ay test ak ay évaluation lég lég kenn ci sen kilifa yi ñew civilu ni ñew melna kuy traité wu di la testé di xol bo défé yenn yi après mu signaler la gaay sanctionné la lolu bu fekkonté ni xamnañ ni sen liggéey biñu def lég lég nit ñew ko xamanté ni ci ay responsable am la bok yo xam da koy jëma piéger pour xol naka lay jëflanté ak ay patient wu bu ñu xamé won xamone lolu yek surveillance bu mel non don nañ changer sen attitude mais da ngay ñew ñulay kelekelé di la def lo xamni yow bo fa joggé danaka da ngay faté sax métit bi la fa yobbu won ndax nakaru xol ba nga fay jëlé lolu dang koy wax ci santé mais dang koy jël ko dal di koy tassaré ci yenn secteur ci dess yépp ci administration bi fo ci dem même comportement yi même doxalin mo ngoy gis leneen li ci nekkat moy lim doon wax sank ci walu ñak gi nga xamanteni ñu ngi koy dundu bu fekkante ni yaruñu suñu ndaw té pourtant suñu ndaw mënon nañu dimbali ba ñu am alal am développement ndax loolu lay faral di wax ci lu melni Asie dëkk yi fa nekk dañoo investir ci seeni nit bo xolé lu melni Japon ay île seen ay réew amuñu sax suuf su tax ñuy wax ci walu mbay benen bi ci dess moy fiñ dëkk fiñ nekk ci aduna bi dafa nekk fu instable fo xam dafa bari ay tremblement de terre bari ay calamité yu fay am yo xamni dafay yaq sax seen réew ñu jankonté ay jafé jafé yu bari mais ci lan lañ investir ci nit lañ investir jangal ko yar japonais buñu démé ci hôtel buñu fa défé ay fan buñu génné ñi ñëw di nettoyer néegi buñu duggé ci néegi dañ yaakaani fi nit neeku fi won ndax dañuy lalat lali défarat ko bamu set ba day melne comme bañ fay dugg nu melo non lañ koy bayé mais lolu yar mom moko def ci nit tagat yar mom mo def nit ci nit mu dem ba mel nonu mais koku pour nga jariñoko jariño katanam jariño xam xamam du nek problème ndax condition yépp dafa dajalo mais jangale nit ki bam ne ar nga bayiko ak ay jikom mu yaro ak sagom xamul deug deug ki mu don xamul liko war xamul ñi mi jëflantel mais koku xam xamam bobu du am ben jariñ lorange sax lay gëna def parce que da ngay gis ñu jang ji ñew fi nga sentu ñu ñew jariñ seen rew lan lañu def li fi nekkon nit ñi waron ko jariño mom lañuy jaraat ñom jël ko jariñoko jël ko def ci lu leen neex nit ñi misère bi ak jafé jafé di gëna metti wala nga jankonté ak ñom ñulay néwal doolé dela won dela man may diw xana xamuloma ak yu mel non yoy mom mo fi nekk yërmande ji fi wara nekk ci luñu tudé patriotisme amu fi kenn ku nekk xamné doomu rew mi la dama wara liggéeyal sama rew yërem sama wa askan nangam sangam parce que tagatuñu suñuy ndaw ci loolu defuñu loolu ci ñom leg leg sax ñun mag ñi ñun ñoo leen di jangal genn xétu ñaaw jikko gi ndax mag ñi dañuy bëgg jariño ndaw ñi ci di leen manipuler manipulation yo xamni day yaq seeni jikko par exemple échéance électorale yi di ñew kenn ku nekk ndaw ñi ngay jël di leen jëm xëcc pour ñu ñew jappalé la ci anam bo xamni du nekk lu téggu ci kaw lu leer ci ay nax ak ay njuñ jaaj ak ay neexal leen lay téggu danaka da leen di ñak lo jom bu doon ndaw ñoo xamni dañ jang am xam xam am ay gis gis yu leer ñoo ne dañuy militer dañu am seeni valeur yi ak principe yi ñuy défendre nga and ak ñom ci loolu loolu problème neeku ci mais and biñuy and ak ndaw ñu téggul ci loolu ci lan la téggu ci bëgg nga ko la tojal fenn ay auto bëgg nga ko dem radja xel le cœur oustad sili nga jël ay jeune yobbu leen ñu dem def loolu légui loolu du former ndaw ñi ci ñaawteef kon ñun suñu rek irresponsabilité sax léeg léeg mom moy indi yu mel noonu loolu uté loolu ak li nga xamanteni mom moy li ñu warona def dëkk yooyu ma wax noonu nga xam ni dem nañ tey lu mel ni Singapour amuñu daanaka dara as ndëkk su ndaw la mais buñ koy tudd tey mu bokk ci géant yi nekk Asie am fa doole dëgg ci lan moo la tegu ba ci Chine gi ñuy wax ni
Chine ci main d'œuvre kasse la tagu main d'œuvre seen nit bari nañ ñu liggéey lo leen jox leen condition yu tax ñu mëna liggéey jeexna liggéey bobu moy seen capital motax tay ñom ñoy manufacturier yow aduna bi fa la ñepp di dem di liggéey ñun suñu carton yi ñor ak ndaw yi ñor ni ñop doole fu chinois yi duñ sax seen morom ci walu carton physiquement ñun africain yi carton guñu am keneen amuko ndaw yi ñor ñeneen ñor mais légui carton bobu ci lan lañ koy jéxalé ci lan lañ koy jéxalé lan lenen li benen parti bi ci dessart moy côté walu diiné bi nga xamné waron nañ mëna yar ndaw ñi jappalé len outal len ay bërepp yo xam dañ leen fay tagat jangal len ay xéeti xam xam yo xam buñu maggé jarignoko jarign ci seeni ñooñ mais lan lañ ñi def ay mag ñoy teud ci kër ga jël xalé yi di len exploiter endoctriner len duggal len ci ay yu kenn xamul di len jarigno ci yo xamné amalul ndaw ñoo ñu jarign ñu ñak seen ndaw ñak seen dund duñu amal jarign sax seeni waju kon da ngay gis né njaxas gi fi nek ak problème bi fi nek ak ñaka jarignoo ndaw ñi da ngay gis ne ci mag ñi la li Imam Ibn al-Qayyim doon wax nan idha i'tabarta al-fasada fi al-awlad wajadta anna 'ammatahu min al-awliya min al-aba yaqta gi nek ci ndaw ñi en grande partie ci irresponsabilité wu mag ñi lay delu ndax ñom ñoo waron japp seen loxo jema fexé créer condition yi nga xamanteni bi ci la ndaw ñi di mëna jarignoo seen ndaw mais mag ñi dafa melni amuñu intérêt ci loolu nga gis bu fekente ni xol nañ yaronte bi alayhi salatu wassalam ci yaram ak ci doxalinam nim doon defé leadership ci ndaw ñi leadership bi moy yamul won rek ci tok di frankula ak ñom nan da len di jangal ñuy mokal di parcouriser moy liñ doon wax mais da fay def ay ndaw yo xamné ay leader lañuy doon ay kilifa lañuy doon dan len téla responsabiliser nga gis bi muy jox Usama ibn Zayd ngir mu jité ben armée bu mag bo xamanteni dañ ko doon tak mu genn dem jihad ci yoonu yalla mu jël li nga xamanteni bi mom moy commandement wu armée bobu jox ko Usama ibn Zayd bobu Usama xalé bu ndaw la xalé bu tuti la yaronte bi alayhi salatu wassalam responsabiliser ko ci lu mel non lolu former nit ki ci leadership la te soxla nañ buñuy tagat suñuy ndaw ñu def ci ñom leadership bobu moy qualité yu tax ñu am ay ndaw yo xamanteni dañuy mag nek ay leader ki kan la ay kilifa la ñoo la bay wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nga gis ne yar bobu nga xamne yaronte bi alayhi salatu wassalam nekkon nako diko yar ay ndawam taxna mu gën loona jariño lim wax legi deug la ci ne ñi nga xamanteni ñom ñoo nekkon ci wetam ñep ay ndaw lañ yaronte bi alayhi salatu wassalam ñi mu liggeeyal and ak ñom ci l'islam liggey ak ñom ñep ay ndaw lañ ndax mom mën nga wax ni ci yep mom mo leen magon ñi doon ñew di dugg ci diine ji ak ñi juddu ñom ñep bo len setay xalé yu ndaw lañ waye xébul won seeni app daf len doon jëflanté ak ñom comme danaka koy jëflanté ak moromam daan yek ci war waru way di len togg ci ginaawam daan nako def ak ku melni Anas def nako melni Muaz def nako melni Ibn Abbas té bu nekk ak ñom da ngay gis wégel gi nga xamné daan nako am ci ñom kenn ci sahaba yi neen dafa tok ci yakana Nu'man ibn Bashir la dafa tok ci ben jotaay yaronte bi alayhi salatu wassalam ñu indil ko ben boisson mu nan bi mu nané ba paré ki nek ci côté droite am xalé la ñeneen ñi tok ay kilifa lañ légui mom bi mu nané ba paré dafa bëgg joxé ci côté droite am ndax lim daan def moy atayammun moy daan def lu muy def ci côté droite la daan faral diko gënalé légui lan la def dafa ñaan xalé bi ndigal def nako ak Nu'man def nako ak Ibn Abbas amna bokk Ibn Abbas la won moy bi nek ci sunan Ibn Majah bu dé bu Nu'man bi mo nek ci Bukhari ak Muslim mu dal dikoy wax nako yow xalé bi ndax ding ma permettre ding ma autoriser ma tepp la jox ñi ñu naan ba paré ma soxla jox koku nako dedet lu joggé ci yow kay duma tepp day jaar ci man ba naan ñi soga dem ci gaay te xalé wu ndaw la waye da ko jël jox ko koku naan soga jox mag ñi xola respect bob mana respect bu mel nonu bu la ko kilifa go xamné bu la waxé do ci tek bat respecter dalay marquer di dess ci sa dundu yépp te dina la jox ben xétu fierté bo xamné da fay def ci yow ben sens de responsabilité ci nga gëm sa bop ci yegne nek nga xalé waye kenn minimiser wu la kenn ñakalu la solo doyo dal la ndax sa jeune âge nga gis timit lim daan def mom ali sallallahu alayhi wasallam ci def compétition digënté ndaw ñi lu mel xétu jogante dem ba ay jeune di dekkante bëré ci kanamam kérok xot ndax kenn ku nek bëgg nga participer ci xex bi ndax kenn gi ci ñom yakana Rafi' ibn Khurayj la dafa ñew ne mom dafa bëgg dem yaronte bi alayhi salam nako ayow da nga nek ndaw fim nek ni desna bobu ñom ci ay 15 ans lañ toll moy lu mu doon wax sank ci ne l'islam 15 ans lay commencer di responsabiliser ndaw
mu ne dafa bëgg a dem keneen ñëw ne moom dafa bëgg a dem yonent bi alayhi salaam ne leen di leen teel na da ngeen a nekk ay xale lool bàyyi leen ba beneen yoon Rafia papaam ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko ah moo ne Rafia mi yaa ngi koy xeeb waaye jàmbaar la de man mii de moom a dàq fit di ko di ñëw di ñaanal doomam njëkk pour doomam dem xeexi ji xoolal loolu ba yonent bi alayhi salaam ne waa kon mën naa dem beneen boy bi dégg ko mooy beneen xale bi dégg ko kiñ waxoon ne ko doo dem daal ne ah déedéet loolu koy du yombee noonu bu demee damay dem waaw kii lu mu mën naa ko te buñ ci bëggee lu leer léegi nañ na ma dëkk fii bëree léegi ah yonent bi alayhi salaam ne leen acca ñu songoo mu yàlla dóor ci suuf mu ne leen kon baax na jug leen ngeen dem xoolal jom jooju loolu jom la il faut que xale 15 ans am jom pour mu jaral ko muy def lu mel noonu xare boo xam ne yow da nga fay dem mën fa ñàkk sa bakkan mais terewul am nga njàmbaar ak bëgg lu baax bu toll ne bugguloo mag ñi bàyyi la fi bugguloo sa moroomu xale di dem ñu naan ko waaw góor yow nga toog ci ker gi yow demuloo ba mu jaral la nga koy dëkk bëri maanaam loolu kan moo leen yar bu mel noonu kan moo def ci ñoom lu mel noonu kan moo am jotu toog di nangu loolu yëpp yonent yàlla bi alayhi salatu wasalaam ci xikmaam ak mën a yaram kon noonu la tàggatee woon ñi nga xamante ni tàggat na leen loolu moo tax ñu maanaam ñu doon def loo xam ne da ngay gis ne lii ay miracle la dafa jëriñoo woon ay nitam pourtant moom boo gisee li ñuy jàmbat ni suñu réew yi moom la jànkonte loon yonente bi alayhi salaam yoruloon ay ressources yu mu yoroon ci wàllu am-am dafa limité wu woon mais ay nit la ko yàlla joxoon mooy li ko yàlla di wax ne que huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin yàlla moo la dimbalee ak ndimbalu boppam waaye dimbalee la ñi nga xam ne ñoo la gëm ñooñu ñoo nekkoon capitalam moo tax ci ñooñu la misé woon alayhi salatu wasalaam moo tax mu réussir li mu réussir ndax doomu aadama amul lu ko gën a fort doomu aadama boo ci misé yow maanaam kenn mënu la raw mais pour man ñun dañuy xaw ma lan laa mën a wax quoi dañuy def maanaam li ñu yàlla jox xamuñu ko ni ñuy seetaanee suñuy ndaw ak niñ leen bàyyee ñeneen jël leen di leen jëriñoo jëmuñ leen jàppale ci lenn pour li ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe pour ni ñu war a mën a jëriñoo seen ndaw jëriñ seen askan ñu def ko dafa mel ne ndaw ñi dañu mujj nekk benn genre fardo boo xam ni yan bu diis la boo xam ne xamul nuñ leen di def dañ leen di jéem a jañ ñu soriñu xoolal université li fay yàq ci ay carrière ci ay jeunes yoo xam ni da ngay gis ñoom bu ñuy am bac ay mention la ñuy amee bac mais condition yi metti na foofu metti boo xam ne buñ fa demee daf leen di déstabiliser dañuy désorienté wu buñ fa demee ñaari at ñu cartouché nga gis leen ñu ne ci mbeddem di taxawaalu wala ñu commencé di xëy di toog ci koñ bi keroog dama dem benn village seen dëkk Mohamed kër giñ dal benn jeune nekk fa ma nga yor fas ba di takk ak a tekkee ak ba mu yàgg mu jigi mu interpellé ma ne ma oustaz man de université laa nekkoon ma ne ko ah mu ne ma waaw def naa fa ñaari at waaye xam nga rek affaire yi dafa dëgër nii laa cartouché léegi maa ngi nii ci dëkk bi maa ngi jéem a xool nu ma def yoonu tukki wala nangam sàngam sama xol bi dafa jeex tàkk koo xam ne soutien de famille la boo xam ne kooku boo ko jàppalee woon mu am dara rek maanaam lii jëriñu ci moom ci li ko wër ci environnement ci environ moom ci boppam li ko wër ci njabootam ak ay kenn xamul nu mu toll ci lu mu mën a allégé ci ay souffrance ci fam dëkk mais malheureusement ñun conscient wuñ ci loolu pour ñun yàq carrière benn ndaw du dara ci ñun mënuloo comprendre lu mat ay 6000 xale ñëwandoo dugg ci benn faculté première année balaa ñuy dem ay master nga ni ay 30 personnes ñoo fa des 6000 ba 30 loolu ñàkkuñu mën a jàng ñàkk mën a jàng bu tax 5000 xaw ma 900 ñaata yëpp nga ni ñoom ñëpp dañoo échoué loolu mënul nekk système bi moom moo baaxul nañ jël xale yi ñu jàngal leen liggéey am nañ kàttan am nañ xel mu ñu mën a liggéeyee ñu bañ doon a gëmloo rek ne leen yoon bi rek moo fi nekk ci yoonu jàng mais yoonu tàggatu yi bëri na fi damay faral di jàmbat wàllu mécanique nañ formé xale yi ci mécanique bu moderne bi yi nga doon wax sànq ci nouvelle technologie yàlla may na leen xale yi ñoom ñoo gën a jekku nouvelle technologie yi pour jàng ko xam ko moo gën a yomb ci ñoom parce que problème générationnel la par rapport ak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu suñu oto yu bees yi dafa am xarale bu ci nekk muy dafa am côté électronique bu ci nekk bu xaw a sophistiqué boo xam ne boo ko joxee gars yi ne ci bopp koñ yi ay marteau ak ay marteau lañu la ciy dóoral ba oto bi boo ko dee dawal di nga xam ne oto bi moom dañ ko escandé léegi bu fekkonte ni formé woon nañ ay jeunes ci école professionnelle yi ñu yokk école professionnelle yi jàngal leen métier
jangal len menuiserie yu moderne yi nga xamni soxlatul ñi dem ay Chine difa jënd ji ay meubles sénégalais ñoo dakk importer ci aduna bi importation bi lutax ñukoy favoriser parce que dafa yomb ñi ngi fay ay taxes ñi ngi dédouaner mu nek ay milliards di ñew ci caisse état bi té sonnuñ ci mais ya ngi ray sa liggéey sa rew kenn liggéeyatul li fi dugg ci rew mi yépp liggéeyatuñ ko té ay loxo yu ko mëna liggéey ñi ngi fi dañuy obligé dem diko jënd ci ño xamni dakk ñoo liggéey buñu formé won ndaw ñi utal len ay matériel yo xamni yu moderne la monter ay atelier subventionné len encadrer len mën nañ liggéey bu gëna rafet li ñu jëlé ci Chine wala Dubai parce que liggéey bo xamni qualité sax amuko dang koy jënd bala mu yag mu yaqku deng ñun buñu yaakaré ni loolu luñuy gagné la mais ñi ngi appauvrir suñu rew ñi ngi jural suñu bop ñak mais ñi ngi jural suñu bop ñak mais meuble yo xamni boko jëndé boko déplacer mu dam bu xasse dam jeexna mëna toko défar ñun am nañ fi bante suñu rew mi amna bante jeune yi fi mën nañ liggéey bo xamni bo leen joxé matériel dañ lay liggéey lu dakk sax li gaay di jëlé bi tim rew mais ñun gëmuñ suñu bop bo ñëwé ci commerçant di jël sax daf naan la bi défaré wuñ ko fi bitim rew la joggé moy kon bi mo gëna bax manal dafa dem ba lool suñu mentalité la ñun sénégalais yi bu ñu ñëw bokku na ci argument de vente yi le commerçant bi di convaincre moy défaré wuñ ko fi nañu jangal xalé yi liggéey ñu xoolal li fi nekk ci ay auto yo xamanteni ku kenn ku ko liggéey amu fi bu fekkonteni jangalon nañ xalé yi wara cartouche ci université yi walu mécanique walu électricité automobile walu électronique walu tôlerie yoy yep ñu jangal leen ci ñu ubbil leen ci ay atelier accompagner leen yobul leen ba ci région yi installer leen fofu di leen suivre ut ben agence bo xamni état bi mom mokoy yor diko financer agence bobu nu agence bobu coiffé leen yor leen di leen inspecter di xol li ñi liggéey di leen accompagner buñ ko defone bala muy yag leen lu ñi soxlaati ci yi ñi dem diko jël ci bitim rew dinañ ko fi am ba ci walu mbay mi jeune yi nekkon ci all bi wara bay yeb babbeeku nañ ñew fi di jaay ay soccak ay tandarmak ay man lay da ngay romb kenn da nga naan mais ki naka lay def ba genn ci limuy def ni parce que bo xolé marchandise bu mu yor yeb boko évaluer ay 1500 lay tollol bu ko jaayon ci journée bi so matul bénéfice bi ay 200 lay toll 300 te du jar ci journée bi ben xeyna say bobu mu yor mën nako jaay ci une semaine da nga naan ki mais xolal choono yum len di jaral ci naaj bu tang bu ñuy nek toute la journée suba tel nga len di gis ñu taxaw ci tali bi ba ay goudi ñi ngi ci tali ko am katan ak pastef ak ciobare bu mel non mais koku nakari wala dimbali mais dañ leena setan ñu nek ci tali bi nek fi di te gis nga ñoo ngey gis non ay frustré lañ yo xamanteni liñu denc ci seen xol ci nakar motax sa bo déggé réew mi yenn manifestation yek yenn yëngatu yi di fi am ñoñu ñoo ci barbé ko dem ndax dañuy sentir lu trop ben genre injustice moy dañu jappané dañ leena bolé wul ci yëf yi ndax rew bu fekkenteni timit partage bi ci walu am ami teggul ci kaw manduté lolou lay jur moy ñi nga xamné sentir nañ ñi ngi fournir effort yu bari té bolé wuñ leen ci mayuñ leen chance dañuy dem ba di frustré légui ñen ñi ci ñom dañuy muju outil ji yenen ay solution moy ñi dugg ci walu yenn doxal ñi nga xamanteni rafetul ak yu mel nonu di dal ci kaw nit ñi ak yoyu ndax frustration bobu nakaru xol bobu nga xamanteni di lañ ko am mais xolul ñu dal ñu daccio no bobu non ñu mel non bu fekkon nañ leen seen dekk yeñ dekk jappale leen ci walu mbay jappale leen ci walu matériel bi mais lu fi ñew ñu ne jël nañ ay tracteur gaay nek ci parti yek gaay bokku ci sama nijaay ministre la sama nangam ñokoy bab bi jël ko dem def ci lu leen neex baykat yi nga xamne ñom ñoo soxla woon yef ye ñu war leen ko jox ñom ñu top di xolé manana lu fi ñew am na fi ay ñeereer yu nek ci rew mi yo xamne ñokoy jël ak imoko baye nit ñi ñu top wallahi wax lu la neex tay fi nga théoriser ba sa xol set jëlone ay milliards dem jënd jëm end jënd ji fa ay tracteur jënd ay matériel agricole jënd affaire ñew indi boko indé gaay ne ko fouf do xam fu mu dugg bo démé ci all bi ne baykat yek jeune yi nga waxon ñom ngay jappalé fu affaire dañ nan la ñun gisunu ko déggu ñuko mais lolu problème la ci rew ay blocage la jur yo xamanteni pour man dal ben machine la bo xam dafa grippé pour man ko lijeenti na am nañ fi nek di wax ci ndaw ñi di wax luñu am ci ay carton liñu wara def ak niñu wara discours bu rafet lay doon mais du nek lu réaliste du nek lu deppok liñuy dund ndax liñuy dund mom lenen la liñuy dund mom problème de valeur la problème de yar la bo xamné pour man du rek sax ci ndaw ñi waye ci mag ñi nga koy tambalé ndax lu bari loy gis ci problème ndaw ñi mag ñi nga xamanteni ñom ñoy yoré yef yi ñoy jité yef yi té warona bayi xel ndaw ñi ba jaarale leen ci yoon yi ñu leen wara jaarale pour ñom ñu jarino senu ndaw mag ñoo ñoo dul def lool kon loolu bo boba pour lijeenti ko dina nek problème bu reey
bu fekke nak à chaque fois bu ñuy wax ci walu yaru l'islam mom l'islam ku nek xamna ni muy yitté wo walu ndaw ak ni muy yaré ndaw ndax ndaw ñi comme lu mu wax légui sen walu katan sen walu am jot ni'matan maghbunun feehima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh sen jot gi ak katan gi nga xamanteni nañ ko yor mais jot gogu borom xam xamé dañuy wax sax né encore problème la ci ndaw ndax lu bari ci lu ñuy dugg ci ay problème sen am jot mo leen ci yob ndax dañuy bëgg ray sen temps mais lañ koy def ci lo xamanteni amalu leen jarri lool tamit bi nekkat benen problème bo xamanteni bo baye ndaw ñi occupé wo leen ci lu leen di amal jarri ñom ñu jëm xol duñu occupé sen temps ci lo xamni mën na leen baña amal jarri mu nekk fitna ñun dal am nañ ay ndaw mais problème mo ñun leen di def ba jarri ñoo leen moy wax ci lool nak delu wul rek ci discours bo xamni ci ndaw ñi la jëm mais système la bo xamni da fay nekk ci réew mi d'une manière générale ci mo xam ñi nga xamni ñom ñoy gouverner wala ñi nga xamni ñoy yor walu ay diiné nek ne ay kilifa lañ ci walu diiné wala ño xamni ay yarkat lañ ñom ñep kenn ku ci nek ak sa part de responsabilité mais kenn mënu ci génné tamit kër kër gi nga xamanteni fi nek ni ku nek xamni suñu kër yi nu mu mel bis bu nek ñu koy déstabiliser diko néwal doolé lénen la ci dess moy lim doon wax ci walu occidentalisation bi té lool mënu ci dara dañ wax sa americanisation moy légui style de vie bi nga xamni jël nañ ko ak mouvement hip hop bi nga xamni tassaro na ci aduna bi ak apparé suñu ndaw ñi am ben genre philosophie bu mu def ci ñom té dañuy faral di wax né mouvement culturel la hip hop du musique ñu bari ñaka hip hop musique la musique bi moy rap bi mais li nga xamni moy hip hop bi jëmmi mouvement culturel la bo xamanteni ñu ngi ko togg dans depuis les années 60 rap bi daf ko ñëk ñor ki rock bi daf ko ñëk ñor moy rock bi dafa ñëk ñor rap après le rap bi soga nek lu ñor ndax fi mu jaar ci blues bi nga xamni mom la jaar ginnaw bi dafa jaarat ci yenen forme de musique yo xamanteni mom mo koy togat diko togg bam ñew ba nek comme nu mel ni tay mais taxawawul ba legi mi ngi chaque jour en progression té limi def ci ndaw ñi moy doyé di lay def ci ñom té malheureusement ñu bari ci ñom yéwuñ ci ndax li nga xamanteni mo leen wara def ay nit yu jariño seenu nit xam li ñu doon xam li leen fi indi loolu lay dindi ci ñom def ci ñom ni tuddé satanisme bobu ñi ngi leen ci nax ci jaarale ko ci benn phénomène bo xam affaireu art la affaireu culture la moy tatouage ngay gis légui moy ngay gis ku melne Lil Uzi Vert mu jël benn forme jama bo xamné comme pyramide la taf ko ci jëwum pyramide lo xamanteni mi ngi jar ay millions de dollars mu jël ko taf ko ci jëwum ba ci benn sax concertam dañ ko xëccion nanguko après gaay def ay gestu ba xam ñan ñoko jël mu jëlat ko di sol ay yéré jigen di def yo xamanteni yépp inciter ndaw ñi ci lu yaq seen jikko ci la jëm ci ñu bari ci ñoñu nga xamanteni surtout ñoy nouvelle génération bi nga xamanteni ñom ñoo inspiré wo ci Doyne Carter Junior ndax Doyne Carter Junior moy Lil Wayne dafa soppi mom timi turam dindi sante papam ci turam parce que dafa méré papam moy lima la doon wax sank ci na la xalé yoyu amuñu repère ndax xamuñu seeni bay judduwuñ ci ay kër yo xamni dafa am stabilité ku ci mag ci ñom day def bayam moy première nonam ci adunam ndax da fay jappone lu mu jankontel ci ay jafé jafé rek ci irresponsabilité wu papam la Doyne Carter Junior la tuddu turu papam la am mais dafa dindi turam def ko Lil Wayne légui loolu la siwé koku mën nga wax né nouvelle génération bu mujju bi mo leen inspiré ci nit ñi solo sen dread locks yi ñi def ak yu bari yi nga xamni dañ koy def ci walu style avant mom style bi melawul won ni mel légui ni mais ñom ñep ci satanisme lañu yobbu suñu ndaw ñi mu nek lo xamanteni tassaro na legui yaangi wax ci walu ndaw ñoo xamni kan moko don wax imam moko don wax yakarna ndaw ñi wacc sen tuba yi mais lolu tamit ci hip hop bi moko fi indi hip hop moko fi indi biñu commencé diko def ak legui yagul dans les années 90 la yakarna 90 ak yenn jeune yo xamni ñom ñoo don def genre style bu mel nonu lolu ñu jël ko adapté ko dugal ko ci bir hip hop bi mu dem parce que jamono yoyu daf don dañ don lambatu di wër di lambatu fepp ci États-Unis kenn ku nek di def liñuy def ñukoy jël diko bolé lolu mo dem ba constituer li nga xamné moy mouvement bi ñukoy tuddé hip hop mais ci ay musique yu bari la jaar ci ay musique yu bari la jaar lu bari mo ci nek mais buñu yewul tim suñu ndaw ñi ci yoyu dina nekat jafé jafé bu reey reey ci ñi leen bëgg défar bëgg leena jariñ lo way seen bop ndax dañ seen problème moy dañuy roy té li gëna bon ci aduna bi lañuy roy manam buñuy roy nit ñi dañuy dem fekk li gëna bon ci ñom ñukoy roy li ma doon wax sank ci compétition bi ñu wara def ci ndaw ñi def ay école d'excellence def ay jeunes en herbe def ay concours ubbi ay prix di neexal ndaw ñi di leen décerner di leen tatagal comme niñ koy defé ci suñu concours général bi yoyu lañu wara jéma fexé ñaax ci suñu ndaw ñi
ndaw bu def yenn yi ñu wolé ci kanamu réew mi yépp ñepp gis ko ndax ndaw dafa bëgg waaw goor dal di lay tatagal yu mel nonu ci lañu leen wara jëmele bu ko défé ñuy roy ñoo mel nonu buñu gisé ben ndaw bu réaliser ben affaire président recevoir ko ñu jox ko ay prix tatagal ko yenen jeune yi ci dess dañuy bëgg melne mom kenn ku nekk ñun xamna loolu ci bopam bimu nekké jeune bo gisé jeune ñu wone ko télé di am lu ñuy wax ci mom da ngay bëgg kut ko kut yow timit loolu mu def nga def ko yu mel nonu lañu wara ndaw wara won ndaw ji di leen won ay modèle yo xamni dañ koy roy mais buñu leen bayé ñu top affaireu ay hip hop ak ay nek fi di wérante ci ay Barça Real de Madrid té loolu sax mëno ko bañ mais malheureusement daf leen di accaparer accaparement bo xam dafa jéggi dayo mëno leen bañal ñu intéressé wu ci ay sport ndax loolu mom da ngay xamné moy li ñuy wax sank ci da ngay réaliste nit loy wax aussi mais daf leen di accaparer accaparement bo xamni seen dund yépp ci yoy lañ koy def légui loolu bo boba problème lay muju nek motax kon ñun bu fekkante ni dañ wax ni dañ bëgg jëriñu wat suñu ndaw fokk ñu xolal suñu système bi yépp d'une manière générale moy li ñëk ñu xamné ndaw ñi buñu yann bouddhist bo xamné dañu sonal mais alal la ju nekk ci suñu loxo ñu war ko jëriñu benen bi moy ñu jëma fexé jaarale suñu lepp lu ñuy def ci suñu réew ci politique yek njang mek lepp tek ko ci yoon bo xamné da fay bokku ci suñu objectif naka lañ mëna def ba jëriñu ndaw ñi loolu fokk ñu def ñi ngi wax naan dañuy téy ndaw ñi ci biir réew mi parce que immigration bi mais immigration bi nga xamni mom lañuy téy ndaw ñi pour ñu baña dem parce que tuba bi ñoo ñu tek ay pression rek mais ñun ndaw ñi fi téy jariño wuñ leen bayyi won leen ñu dem sax ñom outil ji luñu liggéey buñu amé dara ñew indir ko seen njabot indi ko ci réew mi sax ñun mo tané ci ñun bu dul won pression bi ñi tuba bi di tek ñun amuñu won danaka intérêt ci téy fi ndaw ñi ñi ngi doon am intérêt ci téy leen fi bu fekkonté ni buñ fi togué dañ leen di jariño mais bu fekké buñ fi togué duñ leen jariño téy leen fi ban jariñ la am ludul gëna créer ay frustration di len gëna merlo té li nga doon wax sank da nga jëfëndiko bambu ben bombe à retardement bo xamné mom moy jeunesse sénégal gis nga manifestation yi fi xewon ñu genn liñ fi defoon kenn woowu len kenn néwu len genn len soxlañu soxlatuñu légui ku len mobiliser danaka légui problème bu fi am ñokoy jël def ko seen yëfu bop fim nek ni ñi ngi tok di xol ñi ngi jëm ci ay élection ak ay li ak ay li sa buñ fi gisé lu len yëngëlati ñom ñoy gennat seen gennalatal seen bop motax lolou boyo bobu bu baakha bax nit ñi bayyi ci xel te lolou yep liko gëna waral bokk na ci moy mer yi ñu dajalé moy frustration yi ñu dajalé genre sa mbokk bobu ma doon wax légui tamu dem université def fa 2 ans ñu nako yarax bayyi ko mu jël dund bi mu ñëwé néna yaayam dalé ko ah li mom doyna war di yow ba nga nekké xalé ba légui yaangi jang néna lolou lako yaayam wax nako yow ba nga nekké xalé ba légui yaangi jang nga xamné bo démé sen wa kër jël nañ bataay sen dépenses jëndalé ko ay fourniture yu mu jangi jël lone daj nañ ko amuñ luddul xey xey ben bis mu ñew ak ay loxey kasse ne len jang ma yakuna mais lool dafa metti ci xol legi jeune yo xamni dañu yek injustice bu mel nonu ñaata lañ tollu fi ci rew mi gis ko xamantene bi mom deful dara yu rombu la di dawal ay 4-4 am yo xamantene ay V8 yo xamni kenn xamul ñaata lay jar legi lool bu fekke dañ koy gis ci rew yu mel nonu moy indi yeen frustration yi moy tax bu problème yu ndaw yi amé rek nga gis jeune yi genn melni luy tukkal aduna lool bu yebo ñu bayyi ci xel bu baaxa baax leneen la ci dess moy walu suñu jang mi nga xamni bokku na ci li mi gëna def moy fabrique de chômeur fabrique ay chômeur yo xamni désorienté xamuñu fuñu jëm ñu diversifier ko def ko mu nekk lu gëna pragmatique lu gëna réaliste lu gëna depp ak suñu réalité bi ñu dund xol soxla yi ñu am ci secteur yi ñu étudier ko xam naka lañ fa mëna défaré ay emploi yo xamni dañ koy adapter ak ndaw ñi former leen yobbu leen ci mbir yoy ñu liggéey ko réew nan lañ koy développer mais formation yo xamni depuis 1960 ba légui mo fi nek nga top même programme yi di jël diko jox ndaw ñi ñi parcouriser di jang di genn di dem taxawalu di danaka légui ay jangale kat rek lañuy former ak ay wéranté kat dank fe lire journal nak yeen jangale kat yi ki dank lire journal bu genn ñu lire ko ni lañuy dajalé journaux yi buñu liré ba seen bop yu tang nak tok di xaar bo leen ciuxé rek ñu commencer dañuy wéranté suba ba ngon dañuy wéranté parce que dañoo jang bay bëgg dé wala légui nak luñu jang amuñu fuñ ko duggal ci ay wéranté luñ koy muju duggal loolu lañuy former légui danaka ñu mel non rek lañuy former mais ay liggéey kat yo xamni dañuy wax seen loxoy bubu liggéey seen réew ci secteur bu nekk buñ ko soxla tagat ci ay ndaw at mu jot ñu né tagat nañ ay junni ndaw ci li junni ingénieur ci tel domaine junni li ci li loolu nonu ñun defuñu ko mu nekk suñu jublu way motax ko ndaw ñi muju nekkat benen problème wala kulli hal pour baña torop guddal jël temps bi ñi ngi noddu waxtu bi jotna non dedet man kay doy ni kay baxna man nañu doy loli c'était juste limay faral di def moy suma ku melne oustad sili jito ci waxtan duma faral di bëgg defat danaka benen waxtan damay bëgg rek rebondir ci lum wax pour compléter yenn parti yim def bu ko defé waxtan bi nosé parce bu defé waxtan nga ñeu def benen waxtan day mel ñaari conférence
lolou lay nirool alors que luma wax damay baye sax luma préparé won luma wax lolou lay jël rek rebondir ci pour compléter mu inspirer ma pour ma motali yenn yi moy né limay wax ni moy bu féké xol nañ ñi nga xamanteni bi non la yaronte bi alayhi salatu wassalam nekkon ak sahaba yi nga xamné ñom la nekkalon ay xalé yu ndaw la nekkalon ay xalé yu tuti abdou ibn abbas mi ma tuddu légui avant yaronte bi alayhi salatu wassalam di gaday bi gaday gi déssé 3 ans ci la judd bi yaronte bi alayhi salatu wassalam di fatu 13 ans la am omar ibn al-khattab da ko dan jël ci jamono yi omar di nek khalifa buy consulter sahaba yi da dan jël abdullah ibn abbas dugalale ko ci bir lolou xawu metti ñen bañ koy xawa ñextu ndax abdullah ibn abbas sen moromu dom la mais lan motax mu valoriser won ko xam xam pour mu prouver len lolou daf len poser ben question ne len idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا لولا بغ نين اكسبليكي ما سار بوب غاي نكو سار بي لمي واخ موي بوس بو ديمبلو يالا نيوي nga gis yalla defal la victoire bu woba di nga gis ne nit ñi nga dugg ci dina yalla mana tekki ko literalement ni limi tekki mune abdullah ibn abbas yow lo wax ci sar bi abdullah ibn abbas ne sar bi yonent bi alayhi salam lay tagge dundam yonent yalla bi lay tagge dundam mu wax ko ci benen façon bu gëna xoot ñom liñ wax mom lay xamal ne ko mission jeexna préparé wol pour dem moy fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu moy legi yitte wol sa bop nga préparé sa dem ndax li nga waron def def nga ko ba paré ndax ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan lolou nga bëggoon yalla defal na lako kon préparé wol na yaangi dem mu tekki ko d'une manière technique mune len suma koy baye mu dugg li motax makoy baye mu dugg ak limu nek xalé ñoñu xébu ñu won xalé joxon nañu xalé dayoom mais day fekk mu nek xalé buñu formé liñ nan xalé bu loxom sété mu mëna bokk ak mak xalé yoy nekkon ci yottu yaronte bi alayhi salam daf leen tagaton yar leen def ci ñom ay qualité yo xamanteni dañoo neexona jariño ñu nitam buñ bëggo jariño suñu xalé nañu jëma fexé ba tagal bu mel non nek ci ñom hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in